jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii nag ni ngeen koy gisee ñu ngi files ci géejawaay ginnaaw tiis bi nga xamante ne ni daal dinay xew ci yoonu màggal bi muy ñaari xale yu góor yi nga xam ne ñoo defoon rek choc bi ci li nga xamante ni moo di ci entrée Mbàkke bi mu nekkoon loo xamante ni lu doy waar la te moo tax ñu ñëw file nga xamante ni fi la ñu jóge woon le temps que ñuy dem Touba fi lañ doon liggéeyee ngir mën a jël ay témoignages ci ñaari xale yu góor yooyu waaye tamit dinañ dem ci kër gi nga xamante ni ñoom foofu lañ dëkk bu ko defee ñu mën leen a indil ay témoignages yi nga xamante ni jël nañu ko ci famille wu ñaari xale yu góor yooyu nga xam ne ñoo daal di ñàkk seen bakkan waaye balaa ñoo dem di jëli ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyandoog ñaari xale yu góor yooyu rek dañ leen di ñaanal yal na leen yàlla yërëm xare leen aljannay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jóge Xalil sama caméraman bu baaxee rek ma daal di dugg ci fi nga xamante ni ñaari xale yu góor yooyu fi la ñu nekkoon di daan seen doole ba yàlla daal di leen jële ci li nga xamante ni moo di ci yoonu sëñ Bàmba ji damay dem gisee ak ñoom tàllal leen micro ñu joxe ay seede ci seen xarit yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo. kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu wér a wér. tur bi naka la. Assane la. d'accord Assane ñu fekk la fi nga xamante ni ñaari xale yu góor yi nga xam ne ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci entrée Mbàkke bi ñuy dem ci yoonu Touba bi ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee la tàkk ngay wax yow lan nga ci ñoom. ginnaaw loolu damay sant yàlla bu baax di julli yonente bi di sant samay ñaari waajur di sant sama yaay bu baax a baax di gërëm sam papa di la wax ne daal affaire yi daal yàlla moo ñëw ak ay mbiram ak tamit nit ki moom ci lu ko yàlla war a jël rek mënu cee échec daal noonu la demee waaw. wax lan nga ci ñaari xale yu góor yooyu. Idrissa Dramé moom daanaka sama rak sunu caat lañ tuddee papaam jarbaatam doomu jàngoo moom lañ tuddee sama yaay bi ma yar daanaka sama yaay bi ma jur moo wat Idrissa xam nga daanaka daal seen kër ak sunu kër lépp benn la ndax problème bu am sunu kër seen kër lañ koy lijjantee problème bu am seen kër sunu kër lañ koy lijjantee. ndax yéen a àndoon bi ngeen di dem màggal yi wala. ñoo naroon a ànd mais ñun dañ leen a jiitu bàyyi leen ñoom ñuy defar fii mboto bi quoi ginnaaw si loolu nag biñ leen jiitoo xam nga lu yàgg après ñoom ci ginnaaw si la seen mboto tàkk ñu daal di dawal di ñëw biñ dee dawal di ñëw jarbaatu Tijaan mais sax di wax ne mbës moo doon dawal bi mu dawalee ba Thiès affaire yooyu ci lay miir moom ma jël direction bi xam nga bi ñu eggee ba Mbàkke ci la yàlla def li nga xamante ne daal moo gën ci ñoom waaw noonu la demee. d'accord ndax jot nga woon dem ci fi nga xamante ne moo di ci hôpital bi wala. waaw ñun ñoo fa nekkandoo woon maag jëmm ji daanaka fa la ñu yendu toute la journée daanaka dal yëpp dëj la mujjee doon. dal yëpp dëj la mujjee doon ndax ñun xamuñu lu ñu màggal fa lañ nekk xam nga taxawu leen fexe seen waa kër jot si koor yi ñu xam fan lañ nekkee li jënd seen lépp ba kenn ki sax daanaka ci jour màggal gi lañ ko rob Idrissa moom démb lañ koy door a rob ndax ci wetu papaam xam nga moo nekkoon deuxième taawu papaam looloo tax seen waa kër nañ ko indi fii Dakar pour ñu mën ko rob Yoff ci wetu papaam. mën nga xam ñoom fan lañ ñàkkee seen bakkan fi ñu defee choc bi wala ci hôpital bi. daanaka ci buntu Mbàkke la ba dañoo dal rek wàcc quoi accident bi fi mu amee foofu la ñu wàccee ndax ni ñu dalee moo metti loolu la woon daal. yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci ñaari xale yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo. muy fàllu moom laay njëkkee ndax nekk na nit koo xamante ne ginnaaw mécanique bi muy def nii ànd nañ fu ne ay cant. ndax ba barki Demba Ndiaye jodi moo ci mujj seen patron bi muy safar man maa bàq cant gi maa Xalil Kara mais moom moo ma doon talmatal mu nekk Baye Fall Idrissa Dramé tamit noonu mu nekk bañkat nekk taawu yaayam nekk nit koo xamante ne nit ku yërëm yaayam lu mu am daw yóbbul yaayam lu mu liggéey daw yóbbul yaayam nekk nit koo xamante ne nag yàlla defoon na ci moom benn fugu mais xol bi dara nekku ci nekk nit ku baax waaw xëy na yàlla daal moo ñëw ak ay mbiram. ñoom ñaar boo xoolee presque Idi moom mi ngi judd 2005 18 ans lay war a am 18 ans ay xale lañ ñoom ñaar ñëpp parce que suñu kanam lañ màggee xam nga mais yàlla daal xam nga moo def daal li mu def nii ñu am amuuru mboto ba yàlla def seen bakkan ñàkk ci mboto xam nga mënoo comprendre daal. d'accord mën naa xam tey lan moo la gën a marqué ci seen ànd boobu nga xamante ni yéen a ngi ko doon ànd ba tey yàlla def li gën ci ñoom. waaw muy sama xew li may takk jabar booy. def nañ lu gën a garaaw sax li leen rey ci sama xew man barki alxuraanu karim muy Idi muy Fallou Daouda Dieng Bekaay Jabel gars yi fii
def nañ la nga xamante ne man ba tey jii nii image yooyu noonu moom laa koy xama daal yàlla daal moo xam billaahi non xam nga rek yàlla moo ñëw ak ay mbiram ñu génn boo xamante ne xëy na daal ci la leen yàlla waroon a yóbbu ndax nit ki def na sax lu gën a dangereux loolu dund mais yàlla lu mu bind sa dem kenn mënu ci dara ndax amaana moom du moto boobu sax la bëggoon a yóbbu moto bi ko rey noonu amoon na suma benn grand boo xamante ne suñu conseil la suñu koñ ñu koy wax Sidou Mendy daanaka ñun ñi ñëpp ku ci am problème mook jon dañ fay dem jël seeni mboto di dem ak a ñëw daanaka defar na ko ba sonn mboto boobu të mooy yàlla daal gis nga li la nar a yàlla ba waree ñëw daal ci li nga war a dee daal yàlla dala koy tegal waaw. merci beaucoup ñu ngi leen di koy jaale bu baax a baax. waaw ñu la koy delloo di la ko jaale di ko jaale àdduna nag di leen wax ne fi ñu tëdd noonu yàlla na leen fa xéewul Serigne Touba yi fekk ndax xale boo xamante ne dawoo dara ci sa ndaw defoo dara ci sa ndaw du jabar du doom du dara loo xamante ne tey jii defal nga ko sa yaay yàlla yóbbu la ci yóbbu bu metti bi ñu leen di ñaan fi ñu jógee yàlla na leen gënal fi ñu jëm waaw loolu daal laa leen di ñaanal surtout Idrissa ndax sama deret la daanaka sama caatu yaay lañ tuddee papaam mu ngénte ko ñetti fan barki yaa rasulullaay Idi sunu xaru ngénteem sunu kër lañ ko takk sama yaay moo wat Idi kon kay kooku sama mbokk la sama deret la daanaka amaana li muy doon sax télé la mais yenn vidéo yu bari mi ngi fii sama téléphone bi tey fi ngeen ñëw rek ngeen war a ñëw kii nag nekk sunu grand muy Tidiane ak Vieux Dieng Bécaye ñu sonn ci affaire yi patron am nekk jàmbaar nekk nit ku gëm yàlla ndax xale yooyu ngay gis noonu ay élément kele lañ woon yoo xamante ne ñoo nekk ci atelier bi barki Serigne Touba mu nekk jàmbaar mu taxawu ko nag sonn ci ñoom def ci ñoom xam-xam xëy na nag nit la ngay bëgg ak la yàlla di indi moo doonul benn ñu leen di ñaanal rek yàlla na ko yàlla may mu am xolum muñ yàlla defal ko la nga xamante ne moo gën ci moom Bécaye man yërëmuma kenn de Bécaye laa yërëm ndax booy moo nekkoon seen patron daanaka kii mooy magu atelier bi kii moo nekk booy bu ñu jógee fële fii la ñuy waxtaanee bu ñu jógee fii fee la ñuy waxtaanee noonu la demee waaw. kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax. naka la. Cheikh Tidiane Gueye. Tidiane Gueye lan nga ci ñaari xale yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo. samay raq lañ de yàlla xam samay raq lañ billaahi samay raq yu baax lañ ci man billaahi booy fii lañ jógee xaw ma samedi la kañ lañ départ samedi lañ jógee fii xaw ma départ pour dem ñu taal benn Esther mayonnaise ñu jógaat sama doomu mag bi taal benn Esther bi ñëw fi panne capteur ba mu taal panne capteur ñu taal nekk ci ba lu yàgg xam nga Esther mënu tàkk ñu leen gis ñuy buux fu ne ànd naa fa ak ñoom sax man pour bëgg ñoom ñu dem mais après ñu defee bàyyi ñun dem waaw la suite nag ci lañ départ suñu ginnaaw ba ñuy nodd fajar la ñuy départ di ñëw. ñoom. waaw lañ départ ñëw waaw dañuy départ ñëw waaw après nag yàlla tamit xam nga lu mu ne ma rek loolu la def waaw. naka rek ngeen yéegee xibaar bi tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw naka rek lañ leen ko annoncé. non sama raq bu góor bi mooy Bécaye mooy borom atelier bii waaw kooku maa ko jàpp ci loxo yóbbu ko ci sama benn gaan boo xam ne carrément man ak moom ñu doon foowandoo moo doon dépannel ma boole ko ak moom pour muy liggéey ak moom ba mu mën mécanicien bi muy def nii léegi xale yi tamit ci moom lañ ñëw di liggéey ci moom mais en fait daal métti nañ torop yàlla. ngeen yéegee génn àdduna xale yi naka lañ leen ko annoncé. métti ñun màggaluñu yàlla xam ne màggaluñu parce que xaalis bi ñu jëloon pour jënd ko essence dañoo dem ba vidé ko Touba ba mu jeex tàkk yàlla xam na man sama raq bi da cee sonn véyi da cee sonn ñëpp ci sonn barke Assane mi tam ci sonn barke Alxuraan Karim ñëpp ci sonn billaay wallaay tallaay wóor na yàlla dañ koo jëkke woo ne ko carrément am na ñu def soog man gëw ma sax boo xam boo yooyu noonu la yàlla xam na loolu gëw ma ko ci lañ demee fekk boo yooyu tëdd man agsi wu ma de parce que man bëgguma nit ma xam la ba pare ngay dee sama kanam loolu ma bëgguma billaay wallaay tallaay noonu la demee billaay. yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci ñaari xale yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo fi bàyyeekoo. ci xale yi ci pour la. ci xale yi kàddu yu seede maanaam seen naka lañ meloon ndax. non amuñu problème barke sëñ Tuba amuñu problème samay raq lañ yàlla xam samay raq lañ billaay bu mën naa ne samay doom lañ parce que ñun ñoo bokk fii nekk fii yàlla xam ne amu benn problème barke yàlla amuñu kenn ku am problème fii booy ko lay yën dañuy dem mooy loolu dee daal bu ñëwee ñëw na
parce que sama doom mag bi ci la bokk ñu bari ñu ngi naan moom mi ngi daa dam mag dafa def nii kookoo dawal esseur bi indi ko esseur baa nekk nee taxaw. esseur baa moto bi ñaata nit la yeboon 3 personnes. 3 personnes la yeboon esseur baa ngi nii taxaw mi ngi nii taxaw yaa ngi déglu ki mujj ki mooy sama doom mag moo dawal esseur ba indi ko fii man ak moom ñoo ànd ba agsi bi. moo sauvé ci mbir yi. ah moo sauvé waaw dara jotu ko mi ngi teewaan pël bii toog boo leen xoolee mën naa la ko indi léegi amul benn problème non ñëw na mi ngi fi de. kon ñu naan 3e personne bi dafa dam ak mu ngi hôpital ak yooyu jotu. boo ñëwee man ànd ak yow ba foofu noonu su ma tayalul woon yàlla xam ne mën naa la ko woon léegi yàlla xam na loolu noonu dara jotu ko. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar. naka la. Massamba la. d'accord Massamba lan nga ci ñaari xale yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi bàyyeekoo. waaw samay waay lañu woon moom nag waaw ñoo bokk nekk fii seen atelier gi ne waaw. d'accord ginnaaw ba ñu la jaalee sa ñaari xarit yooyu yan kàddu sedd rek nga ñu mën a jox ci ñoom. waaw ñoom nag wax dëgg fa yàlla xëy na lu war a am la am waaw man mii sax si yoon bi laa ko yëgee waaw daanaka sama màggal kay xaw ma sax lu ma kii affaire bi moom diis na torop moom waaw xanaa kay di leen ñaanal rek waaw ndax lii am na ba pare waaw. waaw ay xale yu baax lañu woon moom xale yu yaru waaw ay xale yu yaru la moom macha allah amuñu woon benn problème xëy na sunu borom rek ay mbiram waaw. lan moo la gën a marqué ci ànd bi ngeen doon ànd ba tey yàlla daal di dogal li mu dogal ci ñoom. waaw doy na waar daal moom kay lépp sax kenn mënu koo expliquer waaw kenn ki idi sama moto bu musaana paan moom moo may dépanner waaw moom moo ma daan dépanner waaw. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. waaw. maa ngi lay nuyu. maa lay fay. naka la. Serigne Fallou Niass. d'accord Serigne Fallou lan nga ci ñaari xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo. ñaari xale yu góor. ñaari xale ñoom kat seen place a nekkoon nii te ñun fii mooy suñ place dañ fi nekkoon ay ndaw yu baax ay emprunté bekkaay macha allah mosuñu am problème jàmm rek lañ mës a sekk lu ne booy fii lañ ne depuis que ma ñëw fii ñoom laa xam ñoo daan nekkandoo fii ba des fois sax dañ daan ñëw fii si place fii lañ daan dépanner même si jour bi ñuy dem sax fii lañ nekkoon ba ay 1 heure 2 heures maak ñoom a fi nekkoon ñu am benn moto. 2 heures du matin wala 2 heures suba 1 heure si suba après bañ dépanner seen moto si lañ jëlee ma xool après ñu jug dem yéeg si benn sareet daal di dem léegi bañ demee ay côté 3 heures man départ guma si laa déggee ñu ne booy dañoo def choc après si laa ñëwee lire actualité yi ñu ne près de si EDK bi côté EDK bi léegi ma lire ma dégg seen tur ma ne oh booy pourtant si suba ñoo nekkoon mais dafa daw yaram parce que nit ñi xamuñu luñ màggal bañ ko xamee suñu yaram daw na mooy loolu après gars yi moom métti na trop man kay di leen masawu seen famille rek ak bekkaay mii nga xam te ne moo nekkoon seen patron suñ patron aussi tamit xam nga rek daanaka ñaari place yi benn la suñuy jógee fii ñëw fii dugg si biir kërti mais bañ déggee ne dese na daf ñu métti trop ba si bésu màggal bi sax kenn xamul loo màggal parce que dégg naa jannatu lañ leen rob sax jannatu côté jannatu te ñun foofu sorewul suñ daal waaw du coup après si lañ ñibbisee Dakar fii kenn ki ñu denc ko Touba après kenn ki dañ ko indi fi si ay mbokkam ñi koy masawu ñëpp. yan jikko wala yan qualité rek moo la gënoon marqué ci ñaari xale yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo fi bàyyeekoo. ñaari xale yooyu moom damay wax macha allah parce que xel dal na si ñoom kenn ki mi ngi tudd Fallou moom dafa yaru macha allah dafa yaru parce que daan woon siggi xool nit sax foo ko fekk kaf fooree di reetaan la ko nit ñi xamee Idi moom yàlla daal ne miinante wuñ noonu mais keneen ki laa gënoon xam parce que rakam ñoo bokkoon école fële fee de Pikides. merci beaucoup ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. merci beaucoup.